barke borom Tuubaa bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi topp seen télévision TH TV Touba Argentine ñoo ngi fii ci suñu studio di fas yéene am ak yéen jataay bu am solo muy spécial waajal Magalu Touba ñu ciy ànd ak waa daayira Xidmatul Xaadim seen ndongo nag laagee ci wàllu kàddu bi ànd ak Seydina Jibi Njaay ci wàllu xarala gi ñu fas yéene def ak yéen nag émission boo xam ne bu am solo lay doon lépp jëm ci waajal Magalu Touba ñu ci ànd ak waa daayira Xidmatul Xaadim di kuréel gi seetal di wër jumaay Touba guddi ajuma bu ne te door ci ay at yu bare bare daanaka mën nañ fukki at ñu def liggéey bu am solo boobu tey jii nag ñu ciy dalal ki nga xam ne mooy jëwriñ ji sëñ Modou Diop Kellel jiite daayira Xidmatul Xaadim di ci amaat taxawaay bu am solo waaye tam fekk ko ci sunu loxo càmmooñ Serigne Cheikh Fall Taysir moom it jiite organisation bu Xidmatul Xaadim moom it dañu ànd ak moom ci jotaay bu am solo bi waaye itam danañu ànd itam ci jotaay bi kenn ci soxna yi soxna ko si li nga xam ne si teew jotaay bi moom it dañu ànd ak moom jotaay mu doon jotaay boo xam ne bu am solo la kon dañuy daal di door nga xamante ni mooy liggéey bi ngeen jël micro yi te tànn ko maa ngi fekk ko suñu Modou kon suñu Modou dañ lay jox kàddu bi nga nuyoo caara bu ko defee ñu soog a àggal li nga xam ne jotaay bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara képp koo xam ne yaa ngi teewlu site bi TH TV di tàmbale suñu jëwriñ Serigne Mourtala Gaye ak ñu ngi ko àndal ñëpp rawatina ne ni ko wax suñu technicien Serigne Jibi Njaay ginnaaw loolu ñu ngi siyaare mbokk taalibe yi ñu seetaan ñëpp tàmbale ci ñaanal ak nuyu ak siyaara suñu yaakaar ci Seexul Xaadim Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom kàttanal ko wéral ko te mottali ko yéeneem te maanaam boobu ñu yaakaar Seexul Xaadim ñëpp di nuyu waa daayira bi ñëpp di nuyu ñu fekkoon suñu Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite organisation bi ak soxna day xoja bi nga xam ne bokk na ci waa secrétaire bi mu teewal suñu bokk soxna yi kon ñu ngi nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Modou Diop ñu ngi am mbégte bu baax a baax kon Serigne Cheikh Fall Taysir dañ la kàddu bi nga nuyoo soog a wéy jotaay bismillah barke suñu Masamba Diop Sall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare suñu Mourtala Gaye ci daal yi daal waa Xidmatul Xaadim mën nañu daal jigéen ñi bokk mën naa leen ndax leneen ni ñoo bokk wàcc ci liggéey ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax a baax di siyaare mboolem waa Xidmatul Xaadim diggante ñaari xaaj yi nekk ñu góor ak jigéen mag ak ndaw ñaan ba barke suñu Masamba Diop Sall mboolem ko bëgg àggale liggéey bi yàlla na ko liggéey bi ak ñu jot asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taysir kon soxna na jafe dañ lay jox kàddu yooyu itam nga nuyoo incha allah bismillah barke borom Tuuba barke Njaay ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokk yi ñu leen di ziar wér di ziar suñu jëwriñ yi ànd ak émission bi di topp seen télévision TH TV di ziar it xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi dëgg du koy ñaan it ñu woon ci Serigne Khalifa Baye Fall Cheikh Serigne Amdi Modou Lenda am di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi dëgg kon nag tey ñu ànd ak waa télévision TH TV ñu fas yéene am benn émission wàccaayu màggal gi bëgg koo ànd waa daal Xidmatul Xaadim muy kuréel gi nga xam ne mooy seetal bool ñu wër jumaay Tuuba ci guddi àjjuma bu tey ñu fas yéene teewal suñu mbokk soxna yi ànd ko suñu Mourtala Gaye kon dañuy bàcc li kàddu gi rek jërëjëf soxna Khoudia jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp TH TV kon jotaay bi ñu ko waxee rek dañu daal di doon nga xam ci mooy waxtaan bi kon suñu gudd xam naa dañuy jëkkante ay waxtu Xidmatul Xaadim ci ak tënk bañ koy sos ci yan conséquence yan jamono lañ ko sos lan lañ ci dund ci ak tënk nan la dox ci ak liggéey ba ci aj bu ko defee ñu soog a jublu nag ci li nga xam ne moo tax dëgg waxtaan bi muy waajal Magalu Tuuba yi ak sa lépp lu jëm ci
penc ji ak rawat kon cosaan lan moo ci mën a wax. jërëjëf Serigne Moutalla Gueye ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di siyaara te am mbégte lool di dalal yi waaye di am mbégte ci question boobu nga laaj muy Xidmatul Xadim tàmbaleem fi mu jaar ba si Xidmatul Xadim demee na kuréel la boo xam ne daa jóg ngir liggéeyee Seexul Xadim ci pakam bu tedd bi waaye fas yéene tàmbali nag fas yéene dem ba daj dëkk fépp rek noonu nga waxee fi mu tàmbali moom ku ne xam na ne tàmbali lu yàgg-yàgg moom faw mu metti ndax ni sosu 2010 ci décembre bi mën na leen 2011 daal depuis ci jamono yooyu xam na ne jumaa ji nekkut woon comme ni ñu ko xamee woon mooy man faa jaar doo ko fekk mbalit wala suus waaye Xidmatul Xadim bi mu sosoo moo jóg ngir loolu fekk ci anam bu doy waar nag ñu tàmbalee ko ja di góorgóorlu di fas seen jom di fanaan ak yenn ba yàlla dogal tey incha allah ni ñu ko bëgg amee ndax yaakaar naa yow moom kenn du la ci net dara lépp xam nga ko mooy daanaka di dem ba bët set daanaka ngi nii mën a balal bari loolu lépp ànd na nag doon tar waaye ñu ànd ko koy jàmbar yoo xam ne seeni bëgg ak seeni yeneen lépp mooy liggéey Sëriñ Tuubaa sëriñ yi lépp loo ko tàmbali te muy dëgg ci moom rek te ngi dëgg ci yow rek xam ne lu yàgg-yàgg ndam rek ngay am kon xam na ne tàmbali bi métti woon na ñu jaar boobu ci góorgóorlu ànd ko nga ko teere bi tey jii ñuy wax ak yow mën na ne balaa bët set ñu mën a bala jumaa ji mën a ñibbiwaat yooyu jamono yi ku ne xam na ne buñ xoolee ci bu njëkk ak tey li leen wutale mooy boobu liggéey bi daa tàmbali xaaju guddi nga xam ne mën na liggéey bi ñu bari kumpoon na leen ndax minuit la daa tàmbali jëm fajar léegi nag 22 heures yi lay tàmbali wala 2 heures du matin 3 heures du matin ñu mën a àgg waaye daal li wér wóor moom mooy tàmbali moom lu taroon la métti woon la waaye ñoom ñuy wax dëgg yàlla suñu borom dimbali ñu ba mën na ne jekk na liggéey bi ni ñu ko bëgg loolu daal mën naa na wér. waaw ci loolu ci njëlbeen bi mu mel ni ab daayira du ko sosee njëlbeen bi comme ni ñu waxee faw mu bari ay jafe-jafe ndax itam kuréel la goo xam ne sëñ bi mu jox la ndigal am na yenn jéego ngeen def ngir mën a ndigal sëñ bi ndax dëkk bi lu fi waay def mbaax la fexe ba am ndigal day léegi xam moo ciy gën naka la ndigal leen ñëwee bi mu ñëwee tamit ak kuréel ko soog a sos leen nga gis ni day tasaaroo daanaka du am organisation bu jaar yoon faw ak xëy na am koom ba yëg nañ ni tam daa ngeen am jafe-jafe ci jumtukaay yi yéen di liggéeyee loolu lañ ci mën a wax digal leen ak jumtukaay yi. waaw bisimilah loolu nga wax liggéey boo gis rek am na fu mu tàmbalee liggéey bi ñu koy tàmbalee ci pas-pas rek lañ ko tàmbalee waaye bu ñu demee ak diir noonu xam ne lépp lu ñu def rek war nañ ci am liggéey Seexul Xadim jamono yi Serigne Sidi Muxtaar moo nekkoon xalifa général ñu koy ñaanal loolu ñu ko jéggal te gën a yëgate ay dara yam te kawe jamono yooyu ki ci gënoon ñun mooy suñu Abdou Xaadim nekkoon lot forol bi ñu demee waxtaan ak moom li ñuy wax mooy di demoon naa ba ci Mourtala bi nga xam ne moo yor commune bi jamono suñu laaj ba ñu waxtaan ak moom ñoo xam ne dañ leen di fay ngir ñu mën a am liggéey boobu daanaka kon bu amee na ne dama bëggoon wax da ngeen ñu ko defal loolu ñor ko ñoo boo xam ne dana woon sax ñun àndandoo dem ci sëriñ maa ngi demal sama bopp wax ne li tax ma kuréel bi sàkk ma ko dugg ñu waxaane ne moom noppi bi moom la dem ñëw nañu sëriñ bi dina ne Xidmatul Xadim man Xidmatul Xadim bi jóge fii sëriñ Sidi Faara ci la jóge noonu ko waxee mooy ku ne xam na ne luy tàmbali moom faaw am ay jafe-jafe ndax financement ak jumtuwaay yooyu jamono yooyu li ñu tàmbale woon mooy bale yoo xam ne si ne mooy bale sëkk yi tàmbale am ci projet yoo xam ne dañ koy aal sax ngir ñu liggéeyee ba pare man boo delloowaat foofu ñu tàmbale bi ñu demee ba nga xam ne si ne kuréel yi sos na nag ba tudd Xidmatul Xadim ci leen wutal jëwriñ bi wutal ay bànqaas yi nga xam ne si ñoom la war a àndal ñëpp ñi am ay carte membre di am ay rek di am ay social ba xidma si kon loolu yëg nañu ne dafa xidma ngir mu bale maanaam mu am ay bale yaa ngi jëlee ci tojkaay tam wala sax ñaan jëfandikoo ko ngeen ko xoos yax mooy jumaa bi ñëw moom kay ci tàmbali moom defe woon na loolu dëgg yàlla ndax ci njëlbeen bi sax mën na ne ay bale leen woon mën ngeen ne ay weññee am di ko xoose bi ba mën koo dajale mën ko def ci ko dem tuuri ko waaye ci loolu yi li ñu wax léegi sëriñ moom bu la nam dimbal rek xaw ma lay teg ci aw yoon ci diir bu gàtt ci la dajee
fexe ba am ay bale te ci sant si yàlla bu ñu faaj ndax moom ci turu amee ñu njëkkee demaat moom moo yëkkati xeet yam kon day mel ne xeet yam moom njëkk dem lu toll ci ñeent fukki junni jox na dina tàmbalee ak dajale woon ñu ngeen di koy bale ak brouette liggéey yi mel ne foofu la tàmbalee te ñuy wàññi kon day mel ne foofu ma jaarwaay jërëjëf sëñ Modou loolu lañ ci ñëwaat sax ndax foofu fi mu tàmbalee ni mu sewee waaye ñu dem dinañ li nga xamante ni mooy réalisation yi xam ne xidma ko xatal def na ko waaye balaa boobu itam dañuy wéy ak suñu mbokk yi ñu àndal jotaay bi si jax en tant que organisateur daayira boo xam ne ko jóge organisation ni mu amee wutee yéen ñi nga xam ne nekk ci organisation bi ana ba taxaw wala bokk ba jàngal nga ñu wan ci diggante ñaari organisation bu njëkk ba xidma tasaaroo woon daanaka bu ñëwee xeex na ñi tàmbalee ñi tàmbalee ñi tàmbalee ak par rapport ak organisation bi nga xam ne nekk lan lañ ci mën a wax. jërëjëf suñu baax ñu ngi ziare wax ci sant waaw mel ni ñaari moom daanaka li ñuy seen wute mooy am na solo am solo ndax day mel ni njëkk kenn ku ci xalaat ko nu ko yëgee rek da di ko defee noonu léegi nag bu ñu demee ba jëm jamono ñu xool nga xam ne fii maanaam faaw organisation yi maanaam jëlee ñu teel nos maanaam ndaxte day mel ni demoon na bay jëm jamono demoon na ay pàcc wet bu ne am équipe boo xam ne koy bale waaye nag gisee ba ci jëm jamono ñu xool xëy na ñu am na lu mu gën a baax nga xam ne dañu boo lépp ñu ko genn wet maanaam organisation bi ci taxawaay organisation bu ko defee kenn ci ne maanaam boo war a bale dina bale bi jaaral bi nga xam ne loolu muy gën a gaaw te muy gën a set ndax kenn ku ci ne daan bàyyi rek maanaam kenn ku ci ne noo ko yëgee rek nga defee ko noonu ndax nga naan dégg rek kenn ku fii la am yu bale waaye loolu lépp dañ la war a organisation dëgg la waaw jërëjëf sëñ Cheikh léegi tey jii xidma mi ngi waaj li nga xamante ni mooy Touba ci wàllu organisation ana ban taxawam ngeen fas yéene ban disposition ngeen fas yéene teg ci jamono yi wala boog balaa ñuy wax loolu ci jamono yi waajal yi ñuy waajal ana ban taxawam waaw mel ni loolu xam naa li ñuy waaj mooy fas yéene boo dem li nga xam ne si muy wër na waaj ak boo dem benn li nga xam ne mooy gis yu naaj maanaam fas nañ yéen maanaam ñu fas nañ yéen incha allah bis baa xëy tàmbalee daje ci suñu la tàmbalee ko bàyyi ba wër na waaj loolu leneen li nga xam ne si mooy wër na waaj fas nañ waajal nag maanaam xam yëpp moom teel bale bu rek boros yooyu yëpp fas nañ yéen waajal ne ba maanaam bare bare maanaam fas nañ yéen waajal ko ba kenn du ñëw rek incha allah am ñu para moom mooy liggéey ba dañu dolli ko fas nañ yéen maanaam ay réew yi ko toog nga xam ne saa ñu demee ba maanaam islam jot ñuy yéewee bu dellu ci suñu daa maanaam xewwaat dañuy liggéey ñu noppee delluwaat ak waa timis wala xabax bu liggéey na rek moom ñu fas yéene waajal maanaam lépp incha allah mu mel ni mbale bàyyi fa yi ñu ci am doole lañ ndax seen kuréel yi dafa dëkkaloo foofu ci bàyyi fa yi wala yéen da ngeen a tënku rek ci yoon ngeen mën a jël muy féete jumaa ji rek balal jumaa yi ndax tamit bu ngeen balal ba ndax am ngeen jumtukaay yoo xam ñooy jël balal yooyu yëpp jërëjëf suñu la mel ni bàyyi fa yi day mel ni finance moom la sëñ bi dégg li nga xam ne mooy balal yi ñu ñu taxaw ci lënd day mel ni moom demoon nañ moom waxtaan ak moom da nga xam ne moom la doon defee ci jumaa ji moom la doon defee ñu nga xam ne leeral ñu ko xamal ne li ñu yittewoo lañ bëgg lépp xëy na leeral ñu ko léegul ñu koy kàddu comme ça incha allah danañ ci dégg ak moom loolu daal lañ ko waxee yàlla loolu gën a mën a yaakaar ñu am ñu ngi déglu ci jàmm tawarkal loolu kay benn la ndax ki nga xam ne moom moo yore liggéey day mel ni moo doon jëwee ñu baaxal na ngeen demee ci moom loolu day doy sa kon dañu daal di ak ci soxna Xujja mu mel ni liggéey bu am solo la liggéey bi Xidmatul Xadim organisation wala boo ko comme ni ñu wàllu secrétaire xëy na danañu mën a wax ku bëgg a bokk xidma naka ngeen ko mën a bokk xidma ak ban taxawaay ba ci soxna yi tamit ñoom buñ bokkee xidma am na la war a nekk seen taxawaay. macha allah suñu mën ci daanaka am solo. mbokki soxna yi daara Xidmatul Xadim ñun nag suñu taxawaay ci wàllu secrétaire la daara xidma nag képp koo xam ne soxna boo xam ne nag bëgg ngaa tàbb si liggéey bi daara Xidmatul Xadim bala ngay dugg ci lenn dina la envoyé ñi nga xam ne mooy sant daara ji nga xool ba xam yow sart yi ni ñu ko bëggee
topp nag ci suñu jëwriñ yi ci góor yàlla yi topp ci seen ginnaaw ci soxna yi nag ñu nekk jàmbaar lool ci daara ji ndax loo xam ne lépp loo xam ne rek waa daara ji soxla nañ ko dinañ bàyyi lépp daal di dem mujj leen ci daara ak ci bépp xidma boo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la atelier ji nag macha allah jàmbaar lañ ci lool ndax xeebu dara du seen xol attan rek moom lañu joxe ci atelier ji macha allah ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi nag waaw. mu bis bi ñuy wàccaayu màggal Tuubaa gi liggéey bi soxna muy bisu mbale soxna ñoom waaw soxna yi nag ci wàccaayu bis bi sabab bi ñoom nag seen wàccaay mooy jéem a organisé ñi nga xam ne mooy waaj wi li toggee xéewal yi jéem ko jox ñi nga xam ne ñoo nekkoo ci liggéey bi ci mbale bi yëpp ñu féetewoo ca waañ ba lu mel ne waa organisation ñëpp nag ñu ngi ci taw ci waañ ba dañu féetewoo di liggéey suñ noppee nag képp koo xam ne nag pare nañ wala bi àggut dañ dem continuer dem ci liggéey ba heure wàcc jot yor seen bale heure wàcc jotee nag ñu ànd ak suñu jëw duñ ñëw ñaan daal di dellu wàcc soxna yi xel may ñoom comme xel ma seen liggéey gudd na ñoom ñu bale kër ga ñaan wala déedéet soxna yi nag ñoom duñu dem ci bale ba ndax dañ ne jigéen du baaxoo di ñëw di ànd ak góor yàlla yi ci bërëb boobu te jigéen mu tàggoo yenn heure yi dem di bale ji ndax ñoom nag am nañ yéene ji ak bëgg-bëgg bi loolu bëgg nañ ko dem di liggéey ci bërëb boobu ndax bërëb boobu wax dëgg yàlla ñëpp bëgg a dem di liggéey ci guddi àjjuma boobu waaw ñoom nag suñu demul ñu ngi toog seen kër di durus di jàng ba ñi nga xam ne nag waaxi wàcc nañ ko mën naa ñi nga xam ne bokk nañoo góor yàlla yi ay kër yooyu dinañ leen ca fekk ñu continuer di durus def loolu nga xam ne bu ñii dee bale ñoom ñi nga xam ay soxna lañ am nañ gàtt dem ci waroon bi jumaa ji di waxtu woowu ñu ngi seen i kër di dundal dugg àjjuma ñoo leen durus di durus nag xam ne ne yéen ñi bëgg nañoo dem waaye nag soxna yi nag ñoom demuñu waaye luñ mën nag ci duddu àjjuma boobu mën ne café wala loo xam ne xeetu bernde la yëpp dinañ dem jox ko ñi nga xam ne ñooy liggéeyee sëriñ bi macha allah jërëjëf sama jaxal yaakaar naa lu am solo la yaakaar naa yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel jotaay bi xel ma xam kuréel yi seetal li wër may Tuubaa yi aj mu jot loolu tamit di wax lu am solo koo xam ne mënu ñëw te mën a def ay bernde itam ñu koy tax am nañu koy def man jarañee itam ku mel ne si Fallou si ay at yi muy jël aw ñaxam di dugal li nga xam ne mooy liggéeyu xidmatul xadim loolu xëy na loolu yi dana ñëw muy lu am solo kon ñu ngi woo ñëpp képp koo xam yaa ngi siiwul ak foo mën a nekk ci biir réew mi ci réew nga xam ne xidmatul xadim ay ndaw leneen si Tuubaa fii fanaan ci jumaa ji ngir ko seetal te loolu day mel ni ñëpp lañ ko def kon nag képp di kàtt te yéegu ko woon boo ci mën a jàpp te liggéey boobu lu am solo la kon sëñ Modou balaa ñu ñëw ci balaa ñu waxante ci wàllu li nga xam ne mooy liggéey yi ma doon wax léegi daa bëgg ñu xidmatul xadim léegi nag su foofu jafe-jafe yooyu léegi an fan la jaar wala boog bu fekkee def ay réalisation lan la maanaam lan la xidmatul xadim dëgg loo xam ku dégg xam ne lii daal jëf am solo la ci liggéey am na fukki at am nag dégg doo wala ok jërëjëf si Modou Lalla ñu ngi nuyuwaat bokk Xidmatul Xadim yëpp tàmbale di sous-région bi ba Touba ñi nga xam ne ñooy jëm liggéey saa yu nekk waaye ñi nga xam ne ñoo nekk sur-région bi mel ne Dakar Bambara waaye nuyu waa ci forage bi ñu am solo ci liggéey bi wax dëgg yàlla tàmbale di seen yooyu si Modou Kara si internet ci topp ak suñu ànd yi ñoom ak suñu loo ñoom ak suñu jaay ñoom ak suñu Papa Diop yi nga xam ne si ñoom nga xam ne liggéey bi ràññi nañu lool waaye di bokk soxna yi ñoom bu dee Touba ñu mel ne soxna Doge waaye di diaspora mel ne soxna Nene soxna Maguette ñoom ñëpp rek ñoom solo la yooyu suñu laaj bu am solo boobu ku ne xam ne ne liggéey bi moo ko wax léegi xam ne lu xawoon na diis la waaye nag ëpp na moom lépp ëpp na moom mooy programme rek ndax su tur bi amee noonu xasda doon am mbooloo ndax xam ne bu liggéey bi daa war a nekk communication gàmmu bi et puis gàmmu bi ñuy dajale suñu juróom ak suñu ñaar gëm ba fexe
mandarga yoo xam ne dana xam ne fii di dégg bi ci njëkk rek mooy ñu tàmm génn ay poubelle yoo xam ne dañ koy def ci jumaa ji nga xam ne fu ñëw da nga xam ne noonu léegi am na ñuy def jumaa ji te am na lu ñu bëgg poubelle yooyu yu ansab yi njëkkee woon ñu ko defee am na sax ay xeet yu ñu daa fekk waaye xëy na man sala bi ñu demee xam ne daa xaw a fii dafa tàng day gaaw a toj xëy na ñu ko bàyyi man la yéen njëkk a def ko bi yaa saabu yooyu lim bi duñu fa doon wala xëy na fekkee dafa ñu am boobu xam naa daal bu dee compte bi waroon naa daal ak 3 millions waroon na jeex solo la yaakaar naa jege woon na ay ñaar léegi bu ko defee ñu xam ne kon loolu nga xam ne loolu xidma la dafay def nit bu yoroon mala ci li mu jumaa ji bu ko sànni ci dëgg bi waaye nag moo def koo xam ne saa bu ñëwee war ko yóbbu am na sax fu nekk daa am boo xam ne daa génn yor yet loolu jël léegi nag koo xam ne dama wax ne ko lu tax ba ñëw ci waa ji man day leen bokk ci taxaw ñu ne waaw lu tax nga wax lu mu tax lu jënd liggéey waaw ñu koy taxaw ñu liggéey kon day mel ni ngeen ko wér ma daal nit ñi bu ñëwee da gis ni signal mooy pour sànni ci waaye loolu wax dëgg yàlla tane na ci ndax mbir mu nekk moom bu dee bees mën naa am ñu ngi ko xam dëgg waaye nag ñëpp di dem rek waa gi ñu dana lu dëgg la ba léegi damay am ci lañ def ci nekk yi waaye bu dee li nga wax léegi ñun ma xam la jaar ñu ngi def bu ñu demee ba xam ne liggéey bi aajo na yeneen jumtuwaay mel ne bu jël mbalit bi xam na nga def bëri mbalit dëgg la amoon na benn camion yoo xam ne woon na million yàlla dogal moom ñu bëgg ñu saa yu nekk waaye nag xam liggéey boobu day xaw a métti moom jël dëgg la luy nekk ci kaw dëgg la ànd ci doon ci nga xam ne am na ay boppam mën ko teg mën a bàyyi ñu ñëw par keneen mën nañ ma ñëwee mën nañ liggéey xamee ko ba xëy moo jël moo tax boole juróom ak ñaata dem taxaw nga xam ne suñu borom la mën na bàyyi ak gën a xam yeneen maanaam yeneen maanaam ci waaj ay yeneen choses yoo xam ne si bu jiitu mooy yoo xam ne bu ñu sosoo li dëgg def mooy bay waaye bay bi nga xam ne noonu daanaka ko bu bëri loolu def na ay at mag dëgg yàlla am yéene liggéey si waaj gën a seet yàlla dogal bay ci demee ni ci am daanaka jox mu ne yóbbu feneen liggéey dëgg la loolu la moom ñu aayee mais ba léegi ñu koy dëgg waaye yëpp bunt yoo xam ne si ubbee film mën cee jaar am lu bëgg rek yooyu lañ ci xalaat ñu ci doxal bay na yoo xam ne si dañu si dara incha allah ñu ñaan ñu sos yëpp ñu gën a mën a àgg ci solo mu mel ne daal def ngeen ay poubelle waaye itam jënd ngeen oto ngir liggéey bi di toll am solo jéego boo xam am solo ay millions léegi millions yooyu ay foofu voilà commune bi dafa leen jàppale leen situation wala état da leen jàppale ay millions ay millions waaw wér na moom te loolu moo ci gën a dugg sax ndax li ngay wax li nga mun dox dëgg la ndax boo xoolee financement wala financement mu doole li jënd naa jëm daayira maanaam ñu jënd ci benn pour wet ñu jënd ci peer ñu jënd ci sooy yu doole ñu jënd ci bale boo xoolee genn wàll moo ëpp ñu jënd camion fu ñu koy jëlee nag mooy déedéet bi waaye ñaa ñoo bokk ci liggéey ñooy daayira seen i juróom ñaar wàll ñu koy jënd ñi nga xam ne jàpp nañu mooy mooy diaspora am solo ñoo xam ne xëy na liggéey bi côté boobu xaw naa waaye ci ñun waaye daal kenn koo xam ne si ne ginnaaw duñu financé wala koo xam ne xam na ne ni jàpp ci liggéey yi ngir waaw liggéey bi du maire du état du benn béykat moo ko financé déedéet du maire du état du kenn koo xam ne si ne taxaw na déedéet waaw kenn ma fu mu ak mën na ne li ma mën na ni nangi million waaye lépp li ma wax ñettee bi bopp la di jëlee seen juróom ba ci ñaar loolu nag xanaa xitma kon daa fas yéene doxe déggaale sëñ bi boppam
mooy bi muy santaane ñàkk loolu yi ngir rek bëgg ñi murid yi am autonomie moom seen bopp kon daal xidma ni yoon doxee xam yaa ko dara xidma waaw kay mu ngoog sëriñ bi xam nga loolu jàngoon na ko mag ñi laataa mu fi jógee ñaar fukk juróom-ñett ñu doon laaj ngir tabax yi gannaaw jumaa Njaay bi ci jumaa yi boy mën na ne li ëpp foofu la jógee waaw loolu ba mu di noppee loolu la ñuy wax daanaka dama bëgg ngeen mënal seen bopp ndax mënal sa bopp mooy tax mu téye sa diine mooy téye sa bopp amaana nag ne bu la mënal mën naa dana la sañal bu fekkente ne bu la war a sañal rek boobaa mu koy jàngal loolu nag moom yëpp xam-xam njàngale sëriñ bi la moom ku fa jaay résistance nga ci am résistance moo ñu may tey ñu mën a ak ñi ñu àgg ñi ñaari sëriñ bi duñ ko weesu ba yéene di bëgg am ndax xool ku ko ji ci def nga xam ne benn benn nga xam ne ku ko moom ni mu ko doon waxee santaama na ko am bi yàqu santaama na ko am bi yàqu kon mel na ne fere mën na yàgg te moom pëdal ay million la te it moom jóge benn li ma wax léegi jëndee yàgg kon gannaaw bu ñu leen jëndee dafa am yeneen weer yoo xam ne ñeneen ñoo xam ne amuñu fi at amuñu fi at mu yëg fi loolu tegal baaraam boobu ba léegi dinañ ñëwaat xam nga taxawaay la ci xidma am ba indi ko suñu saxpaan tey yow yaa jiite organisation day mel ni kon xidma luñ organisé commune bi am ay commission commission bu rëy day ba boppam wala benn commission commission organisation loolu nga jërëjëf sëñ Mourtala waaw ñun moom mel ni commission yi bari la pàcc bu am nañ duñ ko dénk waaye nag day mel ni ñun li ñuy jëfee gën mooy organisation am na ñu ko àndal nañ bari bari ñoo xam ñu tobal ci ñun ñu mel ni Serigne Diagne Serigne Mame Cheikh Thiam ak ñeneen bari ñoo xam si organisation dafa am ay pàcc biir wala organisation waaw am na ay pàcc ci biir am na ñoo xam ne si dañ leen di dénk maanaam wàllum bagage yi am na ñoo xam ne dañ leen di dénk maanaam wàllum organisation liggéey bi kenn ku ci ne ñun la maam defalee ci wàllum liggéey bi ndax kenn ku ci ne am na loo xam ne loolu lañ sa sant waaye day mel ni lépp leen la waaye nag dañuy maye ndox ak café rek waaw yëpp organisation la bokk ndax loo xam ne ñu toll ni ak yéen ñëpp organisation lañ bokk waaye nag day mel ni am nañ ak wóote ndax day mel ni bu dee ñi nga xam ne ñooy coordonné moo dem naa leen bàyyi leen bi jaar leen bi ñooñu dañuy def ay série yoo xam ne série yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy nekk toll bi ay yeneen dañ leen def série yoo xam ne ngeen ràññee leen loolu mooy seen waaye lépp nag ci biir organisation la bokk tabaraka kon day lu mel ne lu may déggee ko mel ni tax bu rek loolu ba tey biir organisation ñu gis ne xidma buy am dañuy gis demee na ñii ña ngay bale ñii ña ngay am ñoo xam ci café gi lañ nekk waaye ñu gis nit surtout daal bi nga xam xidma moom lay am ngir mën a amal liggéey boo xam di gis ñoo xam ni ay xar-xar yoo xam bi da ngay gis yoo xam liggéey si waaye rek daj seen yitte 22 heures ba xaaj guddi nga nekk ci jumaa ji loolu jërëjëf sëñ waaw loolu day mel ni moom murid yi dañoo am fu leen ci waa toll moo waral loolu day mel ni waxtu woowu ñu dégg nekk ci leneen waaye day mel ni nag waxtu woo jotee loo def lu ñëw ci jumaa ji rek day mel loolu du la sax ndax day mel ni fi ñu toll suñu waa toll moo waral loolu ndax waxtu woowu bari na ñoo xam ne sori na ñuy rox ba jumaa ji boo xam ne day leer ni am na ñoo xam ne dëkk des dañu dox loolu day mel ni nag yéeg ci suñu waa moo waral loolu ndax day mel ni boo xool da ngay soxla si da leen mat bàyyi waaye bu ñëwee maanaam yëpp bi yëg si waaw ma tax loo ko wax loolu la def day mel ni ñun gën a daw ci xidma la ñu jiitu organisation waaye da ngay gis na mu jëm lan la leen digal kon day mel loolu ak nosu ak jëm si waay moo tax ndax am na koo xam ne mat na la bàyyi wala mat na la maam di jaay mu ñëw naan la sëñ lan muy digal tey boo defoon demoon tëdd fee na la wala waaye doon dugg day mel loolu ak nosu rek moo ko waral jërëjëf sëñ Cheikh Fall démb ba balaa ngaa nekk ci soxla damay ñëwaat ba tey ci wàccaay ak xidma bi kon démb di ngeen naagiwaat ci pas-pas yi yeesal nga xam ne mooy jumtukaay bi maanaam ñu wax léegi ba dem premier session léegi di jëm ci màggal ci boppam xidma ndax alhamdulilah jërëjëf sëñ Mourtala mu mel ni xidma bu màggal weeru màggal yi teroo day mel ni day soppi na la xidma day mel ni dana xidma ñetti yoon ci semaine bu ñu demee nag ba nga xam ne si màggal gën naa jege maanaam dañuy xidma maanaam semaine màggal bi dañuy maanaam
juróom ñett fan yi nga xam ne moo si màggal bi set ñett fan yi ñu topp màggal bi nga xam ne set mel ne semaine bi si màggal rek lépp dañ koy def si set ci la lay ñëw bale li tàmbale ba 2 heures ba neneer bi wër jumaa ji yëpp bu defee nga waral bu màggal jàllee bale bi si jumaa ji mooy màggal gi jeex na mooy bale jeex na jumaa ji ndax dañ daan def bàyyi màggal gi jàll doon bale waaye dañuy gis màggal daana jàll dañuy am jafe-jafe déedéet bale ci jumaa ji mbali mi daan loolu seen jumaa ji waaye nag bi ñu ci xoolee waxtaan ci at yi jàll day mel ni ni ñu ci doxee day mel ni màggal gi jeex na moom mbali mi jeex na jumaa ji ni nga ko waxee màggal la léegi màggal la ñu gis ay jàll ci jumaa ji ay jàll mu mel ni màggal Tuubaa ji dañ ko wàcc fan yu rek waaye man wut ay bere naa set ñu nekk ton mbal bu mën a àggatoo ndax man takk bi ma def boole leen kuréel yi nga xam ne état bi yëpp ñoom ñoo jiitu ñoom laa gis ñu liggéey boo xam ni te man maa ngi waajal def émission boo xam spécial loolu jërëjëf ndax nit ñi fekkee dafa nekk dëgg def taxawaay bu am solo bu dee nekk ñoom ñu xaar loolu wax ndax li tax koy def waaye ñi état leen ñu amal taxawaay bu am solo bu toll man benn kuréel laa gis bu rek loolu IGE waaye xit ma moom laa gis benn kuréel bu waajal màggal gi ci wàllu lu daan ci màggal pare moom ay seen yooyu ko waaye xit ma organisation bi nga ko am mooy bis bu set am lu koy nekk loolu lu ñu organisé woo wala loolu nekk jërëjëf suñu voilà mel na ni loolu daanee rek waa IGE day mel ni ñoom ñu leen di sant baax a baax day mel ni ginnaaw bu mënee jàppale ñu ci jumaa ji maanaam grâce à ñoom day mel ni ñun dañ daan am yéene di leen bali waaye dañ am lu jëlee ndax bali bi oto ko jëlee dañ daan am jafe-jafe oto waaye day mel ni lu soxla ci oto ñoom dañu koy jox kon day mel ni ñoom yàlla ñoo leen di sant bu baax a baax a baax a baax mu mel ni loolu xam maanaam yi maanaam wàllum bali ni li ñu koy defee mooy dañ daan def bis màggal wax boo xamee jot na nga ñëw doon te sàmm bali nga ko lay yóbbu ci oto wala ko fekk waaye léegi nag ñu dem xam ne loolu xëy na métti ñu fexe ba bu sotti ba léegi jotee ñu lay jumaa ji bàyyi leen di jumaa ji yëpp def lay maanaam oto bi ñu xëy dafa am noonu ba màggal gi jàll noonu lañ ko doxalee fexe na réew maanaam bali bi gàddi sax dañuy ñëw dañ ci jàppale dañu xam lii day loo xam ne lu war baram bi kat yaakaar naa kenn wóor maanaam jël ak ji du bàyyi te ginnaaw loolu ñu ngi jàllale benn message muy ñi nga xam ne ñooy waa SOCOSI muy saabu yooyu ñu ne ñoom ñoo ñu bali ci dëkk bi ay conteneur bali lañ indi ci dëkk bi te yaakaar naa kenn bu ne ci ñun war naa bàyyi xel ni moom boo waree set waroo taxal kon day mel ni conteneur bali yooyu ñu indi jumaa ji loolu day mel ni lu métti la day mel ni yooyu lañ ko ne kon day mel ni loolu bu wàññi woon rek day mel ni ko bali mën naa la wàññi ndax day mel ni loolu la nga gis jumaa ji dañuy xool ba fu sa bëgg am maanaam ay dëkk donc ay conteneur saa di dugg kon day mel ni loolu nag ñu ngi ñaan ndimbal képp koo xam ne mën nga leen dimbali ba conteneur bali loolu dugg di dëkk kon nañu dimbali di leen sëñ incha allah tabaarkalla macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Fall tey si jiite nga xam ne mooy organisation waxat la waxat ni kàddu yi rafet na lool kon day ñëwaat ci soxna Modou Dia soxna Modou Dia am laa rappel laaj boo xam ne ku bëgg ko tey naka nga def wan yoon waaw sëñ Fata macha allah waaw daara Xidmatul Xadim nag ci bëgg a bokk bu fekkee ne da ngaa nekk ci lu mel ne da ngaa génn dëkk bi Touba am na numéro yoo xam ne ñu koy def ci affiche yi numéro yooyu ci ngay woote boo ci wootee da nga jot jëwriñ ji dinañ ko jàllale ci waaw dinañ ko jàllale ci suuru écran bi léegi nag numéro boobu boo ci wootee da nga jot jëwriñ ju yàlla yi wala nga jot jëwriñ soxna yi ñu tegtal la teg la ci yoon ba nga agsi ci daara Xidmatul Xadim ndax daara Xidmatul Xadim nag dafa nekk daara boo xam ne bu jar a bokk bu jar a saytu ndax mën cee tàmm si liggéey boobu te soxna yi nag macha allah fu ne la ñuy nekk ñu ci yitte jooju ci daara bi ndax parfois da nga gis lu mel ne koo xam ne dafa nekk Dakar mu gis liggéey bi su ko gisee mu woote su wootee ñu teg ko ne ko daara bi de nii lay doxee da nga dagg carte membre mu ngi njëkk a boog dagg boo daggee carte membre nag 500 léegi nag chaque année nga ma dagg sa adiya 5 francs loolu nag mooy sas bi ak sas social bi
màggal tamit yéen soxna si xel la ko tamit ban wàcce ngeen am ci li nga xamante ni màggal bi. waaw soxna Jaara yi natu xam ni wàccaayu màggal gi ñu ngi ci wàccaay gi ndax waajal li nga xam ne mooy bis bi fa séenee togg ay bernde jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi setal dëkk bi di jaayante nag loolu nga xam ne dinañ ko toggee bernde yooyu soxna yi ñu ngi koy jaayante ci seen biir mu nekk loo xam ne nag li mu takkoo takku la ndax ñoom lu ñu leen sas rek loolu fas yéene nañ koo matale ci liggéey bi te liggéey boobu nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi képp koo xam ne soxla la ci daara ji lu mu mënee indi li nga xam ne mooy ndox wala berne yëpp dina ko indi ci liggéey bi gis sëñ Mourtala gi dajee ñu nekk ay jàmbaar nag ndax boo leen wooyee laaj leen sas duñ insisté duñ def dara dañuy yëkkati képp la nga mën rek ñu yëkkati ko ba ci bale ren yi loolu nag jaayante nañ ko ci biir jébbal ko nag waa social ñi nga xam ne ñooy taxaw li nga xam ne mooy xéewal yi yàlla di ñaan nag yàlla suñu borom àgg ñu ci ak jàmm. jërëjëf soxna Awa kàddu yooyu bi doon loo xamante ni lu am solo la kon day ñëwaat ci suñu jëwriñ sëñ Mourou Diop nga xamante ni ñoo ngi ginnaaw xel xadim sëñ Mourou Mourou xadim diggante relation kilifa bi ñi ñu ne nañ dëkk ñaareel mooy balaa ñu dugal ci wàccaay Mourtala balay doon sama fàttali lu xorom loo xam ne doon ko laaj si Cheikh Fall mi mooy jamonoy mbalit bi jumaa ji ndax yaakaar naa boo xoolee ginnaaw li ma doon wax rek yow moom lu ñu bari ma ko waxal boobu sax xëy na émission moo demee noonu rek ndax kon xam ne waxuma la jëmi màggal gi waaye wërul jumaa ji yëpp ay seen la woon xoolee daal ko dos ab seen la woon ginnaaw ko suñ Fall ab seen la woon boo xoolee ginnaaw ko suñ Tuubaa ab seen la woon nga xam ne jamonoy màggal ci gënoon a yéeme mooy yooyu moom avant màggal sax nañu daan nekk waaye jamonoy màggal moo sax ñëw maanaam jëm bi mbali mi bu woon jëmi si suba yi doo ko jege ndax melokaan na mel waaye loolu lépp wax dëgg yàlla taxawaay jàmbaay yi ñoo fexe ba loolu lépp dañ ko mu ne si jàmbaar la muy wàccaay boo xam si ne ci waxtaan dëgg avant màggal ndax buñ ci àggee yëpp dana rek yëpp ñu fexe dara trouver des solutions yoo xam si ne di ci mën a am bu dee laaj yi nga laaj ni suñu relation ak kilifa yi mbooleem boo xam ne si nekk gi dégg xam sa tur rawatina ñi lay dégg mën nañu xidma nañ ci yow tàmbali xalifa général ba ci mbooleem ba ci ñi nga xam ne si sax ay seex lañ biir dëkk bi ñu xam seen tur relation boobu am nañ ci xidma boo xam ne it saa yu xel demee sax dana nemmikuwaat rawatina comme jamono yi nga xam ne si ni ñuy defar poubelle yooyu nga wax ni koy samp jumaa ji dañ ci doon def ay karawaan képp boo xam ne si doomi si Tuubaa ma dafa def xalifaam dana dem ba yow leeral liggéey bi tànn yow waa ñu bëgg a def ak yéene di ci amal yitte ci tax ñoom ñu jóg képp amoon na mën nañ ci ay jikko yu bare yoo xam ne ñii rafetlu noonu ko yëkkati seen i fët yi dox joxe seen i gàtt yi xam ne ñoom liggéey boobu ñoom la war ñoom lañ koy defal rafetlu ko loolu ama te ñi ngi ci gën a incha allah dinañ ci gën a dox solo yàlla bu baax a baax lu gën a yaatu gën a dund te ñu gën a ne xëy na mooy gën a dimbali liggéey lu jëm ci wàccaay màggal bi moom at mu jot képp koo xam ne war nañ cee daje yow tàmbali mu xaj na lu xëy na dem ci UGC ginnaaw bi waxtaanee boobu yi nga xam ne si ñoom seq liggéey li ci njëkk mooy fexe ba mbalit mi suñ ko jëlee génn bu génn mbalit mi màgg na bëgguñu mu toog dañoo bëgg mbalit mi jamono yi ñu fay def rek ñu génn maanaam ki dajale bay du ko def ku bay damay def fii du ko yóbbu loolu moom mel na ne yëpp wax dëgg yàlla nee nañ ci sutura ñu ñaan ak yokk bu baax mais mën nañ am bopp yoo xam ne taxaw yooyu yëpp mën na def donte amoon nañu benn waaye bu dul mën nañoo dem ba képp la bu ne ato man caa taxaw nga xam ne ni koy jël moom du taay loolu noonu lay demee fexe ba organisation bi moom comme suñu chef
def ko dimanche def ko talaata ñetti semaine bu demee ba màggal gi des semaine bu ñetti fan yi njëkk màggal ñetti fan yi ginnaaw màggal moom 22 heures lay tàmbali ba ñu dimanche moom amul heure 22 heures lay tàmbali ànd ak poto bi mu wër dimanche moom daj kenn ni ñu waaw ak mi xat-xat ak gan yi xanaa nañ la ko boo xam ne waaw ndax gars yi dañ ci nekk incha allah mu noonu ñetti fan yi ñetti fan après loolu mooy wàcce yi nga xam si ne noonu def ànd ak bëgg pour yàlla ñu taxawaay di sant baax a baax a baax comme ni ñu koy def saa yi nekk ndax ñoom sëriñ moo leen yor ndax boo xam ne sëriñ moo ko yor liggéey ci sëriñ dimbal la ci moom loolu moo tax saa yi nekk ñu ci gis ne fi yëpp rek lay doon waaye jël nañu si jërëjëf sëñ Modou sëñ Cheikh Fall tey xidma bi dama ciy dégg badal di loo xam ne symbole loo xam ne ci lislaam lu am solo ñu gis ko ci xidma bi balaa ñuy wër jumaa ji di dégg badal lu war a badal jërëjëf sëñ Modou yàgg lu mel ni badal li ko waroon daa nekk diggante sa sëñ daat ak sa sëñ Fall ko jëm maas day mel ni maanaam metti gu metti ko moo waroon ñu tudd badal liggéey bi foofu day liggéey bi méttoon ñu dugg ci mën a dugg maanaam dafa faroon lool métti lool moo waraloon nag métti boobu méttoon nag ñu tudd badal xam nga badal moom lu méttoon moo waraloon nag maam ñu tudd badal day mel ne nag loolu tudd boobu ba léegi yàlla dafa topp day mel ni métti boobu ba léegi daa mel moom koy day mel ni ma kareel jaar la moom kenn du ma jaar day mel ni loolu day daa ko topp daal ñoo ñaan nag wala ko xam si am na ci sañ-sañ wala am na ci appaat te mën ngaa dimbali day mel ni loolu jox ay jéego bañ ko wax nit ñi wax nañ ma koy defar nañ ko defar waaye day mel ni ba léegi kon nag loolu ñu ngi yowaat li nga xam si yàlla dogal na mën a jege dëkk bi ak li nga xam ne mën na kaa dëkk bi boole benn yi nga xam si maanaam bu génn na ci boole ci xel yi jëm si ciment ji ñu yowaat li nga si yàlla ñu dimbali ci maanaam defar na maanaam kenn ci ne dama mën a jóge ba mën a ñëw dafa loo xam ne benn jafe-jafe ndax dañ ne jumaa ji benn bu jógee ci am doy puus ba dugg ci jumaa ji day mel maanaam damay am lu metti yi ab xob jaar bu ndox ma xëy ndox mu moom si jaar ci jumaa ji loolu du moom si ba loolu nag ñi dañ ko def boo ñi xam si ñoom ñoo dégg dëkk bi ak ñi nga xam si am nañ kaaraate dëkk bi loolu nañu dimbali si suñu Tuubaa ndax day mel ni moom gën rek koy jógee te jaar ci am ndox moo xam si ndox mu sàkk la ñëw ci jumaa ji loolu ñu ñu bàyyi loo xel wala ñu xam si am nañ maanaam kaaraate ci jërëjëf Serigne Cheikh Fall tey ñu ngi ñëwaat léegi waaye sëñ Modou am na lu am solo loo xam ne bëgg naa nga ñëw ci ñu seetlu ne xidmatu xadim jumaa ji xidma la li ko wax mooy xidma bu gisee sax ab karoor bu ci jumaa ji da jàpp moom moo ko war a def bu gisee rigol wala ñi nga xamante ni ñooy tëj kubéer yi canal yi bu yàqoo xidma jàpp moo ko war a def pot naam sax bu maasee xidma jàpp na moom war naa ay jéego ngir defar ko maanaam loolu dañ leen sant wala xidma daa mu sago ko jumaa ji loolu mooy benn action beneen bi mooy da ko defar beneen bi mooy suñ jaxawal ñu ko léegi mbedd yi yëpp jumaa ji yëpp am ay mbedd yi yëpp jumaa ji yëpp ngay gis ay baraxmaa yu jaar yoon moo xam fii plan yi ñuy rombe wala sax foo xam ne waa Sonatel ñoo ko gasoon dem bàyyi ko noonu mu rësaat wala fuy jaar ko wax gis foo xam ci woo fa gën toj fa daanaka fii nekk wetu sëñ Abdou Fatah lu ëpp ñaaraat ñetti at muy génne ndox da ngay ñëw di léegi fii kan lañ léegi loolu jërëjëf sëñ Modou la xëy na bëgg moom dafa xool ba nga xam ne nit ki mën na jéggalam sax loolu moo waral li ñu wax léegi maa ngi bari yoo xam ne si ne boo xidma gisee rek aw na xaram day gën a yokk loolu nag du aw na xar waaye day suñ Tuubaa la yàlla may dayoo boobu nga xam ne lépp loo xam ne si ne xel dem na ni lépp wut ak war ma rek war naa mën a gis sëriñ loo xam ne xel nangu ko rek xalaat ñi ba noonu mën looy tax na mbokk yi nekk saa yu ko gisee rek dootuñu am soog waaye fépp fuñ ci war a jaar ngir loolu nag saafara ñu ngi ci jaar waaye dëgg bi nag mooy dëgg bu naqaree liggéey dëgg bu naqaree def
tey dëgg bu naqaree waxe rawatina koo xam ne tëdd mi ngi biir dëgg la ndax mun xoolee li tax mu gën a doy waar ci wax ji mooy soo waxee rek am na ko ci boppam sa kat jógee rek am na ko ci boppam donte sax yow loolu taxu lay wax yow li nga tax mooy jëm si suuf loolu moo tax daanaka ci bëree bëri nga jafe ca ba suñu du xaaj daaw mën na ne semaine bi njëkk ak bi ci tey maanaam diggante première safar ba màggal bu yàlla man sax ñu am lay te li ñuy wax lépp mooy problème bés bu yàlla man si sàkk bu ñu nee demee rek suñuy dem moom ñu ciy wax ñu ciy wax mën na màggal ñu lii saafara na lii saafara waaye nag mbir moom noonu lay dem da ngay wax liggéey bëgg tëjee doo ñëw sottal nga ak lay sot moom xëy na loxoy sëriñ bi la nekk waaye bëgg gi mu sot moom loolu am te li ñu gën a jaaxal suñu mënul la mooy dañuy gis jumaa ji léegi dañuy gis pour comme ay sànni nga doo ko mënul mën ndax am na ci fan yii gis nañ ñoo xam ne ni camarade bi bàyyi na loo yaakaar ñoom ñoo tojoon dëgg ñoom sax tànn nañ defoon waaye deful bopp ndax boole leen defoon keroog bi mu deful bopp day màmbaat pourtant bi ñu paree nag ñi leen ko digaloon ban koy def waroon nañu saytu wala xam liggéey bi baax wala jumaa ji ko jóg am na yoo xam ne wax léegi mënu wax yëpp waaye ci ñu doy na ko waaye lépp loo xam ne si ne xam na ne lépp dëgg jumaa ji wala ñu gis na daanaka def jumaa ji ñi ko war a yëg nañu ko yëg fi ñu ci war a dem naan fa dem du saafara woo alhamdulilah bu dee lu mën a saafara baba nu xër ñu dara mooy li ñu jullee ndax wàccaay nag bu ñëwee ñun ñooy engagé suñu bopp dem sekkat ci canal yi jumaa ji ci loo xam ne la ñu ci kenn dara ñu engagé suñu bopp dem sekkat yëpp ni nga ko waxee li nga xam ne si ñoo wër jumaa ji am na genre lu mel ne canal la moom lay leen gis yoo xam ne day yàqu bay mapp nit mën ci loolu ñu ñoo koy def bu dee yéene nga xam ne si moom ba joy ci wax am na yéene te fas na ci yéene doo ñëw nga xam ne si garab bu tojee balaa la ñu toj mën ko teg tegal xam ne liggéey ci wàll boo xam ne si wàll la def développement ko général développement ko kenn suba nag kay def moom yaakaar naa dafa ko jumaa ji dina yee insha engagement boobu la nga xam ne daal bëgg bi mooy dem ba nga xam ne nit buy jógee te mu jóg ci dara lépp lay jóg liggéey lu ab loolu loolu nag ñu ñaan ñuy dégg ñaan dégg dimbale ñaan ndax muy bëgg daal jërëjëf sëñ Modou dafa tay jër ma bëgg laa laaj xidma sax xidma lan la fii ci waa secrétaire jërëjëf sëñ Ba mel ni laaj nga laaj bu solo day mel ni bokk na ci loolu ñu waroon a jëf day mel ni sart xidma mooy warmaal barab bi warmaal barab bi nag bu ñu ko waxee mooy mboolem ñu pavage yi nga xam moom si sëñ ma laaj baara defoon pavage boobu boo fessé daj carte membre des na la wax ne la doo fi sol dàll doo fi sol mbaxana doo fi maanaam def lenn loo xam ne si dëppul la barab barab pavage ñaareel mooy doo bëtt jumaa ji doo nekk suñu tool jëm suñu seen yi ñaa jaar bi ndax moo gën a gàtt déedéet boo mu soxla jumaa ji da ngay wëri ndax loolu war na day mel ni lépp loo ko dëppul maam barab bi rek war na barab bi dañ la koy tere daal bi nag wax ne moo xam naaju tàng la moo xam ne nekk oto la moo xam loo mën a nekk maanaam sart yi da lay wax ne la dañ koy suñu te doo ko wax ñu dëppoo te bari bi lépp war bu ñu war na rek dëgg ci biir dëgg la kon loolu ñu koy bàyyi xel boo leen ko xamante ni dagg nga carte membre tey ñu bàyyi xel koo nag heure bi nga wala ngay bëgg julli ndax day dem ni ñëpp la war waaye nag ñooñu lañ am sañ-sañ ndax comme loolu tënk ci même biir kon ñooñu lañ sañ ñu bii kat moom obligatoire la boo xam ne dagg carte membre waaye nag ñu koy yalwaan boo leen ko xam ne da nga di ab heure bi wala ngay ab julli ci war maa bar bu sëriñ yi waaw ñu koy ñaan di la ko dagaan di jëm si suñu jiwaay asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Cheikh Fall jërëjëf yéen nga xam ne yéen ngi topp seen émission boo xam ne bi nga xam ne ñu amal fii ci TAS TV day mel waxtu bi sax mi ngi xëcc jëm ci jeex ñu ci ànd ak waa Xidmatul Xaadim taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu koy amal ci déwén bi maa Touba dalal Serigne Modou Diop nga xam ne moo jiite daayira Xidmatul Xaadim waaye nag Serigne Cheikh Fall tey nga xam ne yore organisation bi waaye nag soxna Khoudia si mi nga xam ne ñu bokk ci secrétariat bi bokk ci soxna yi soxna Khoudia laaj yow lay ñëw laaj ci wàllu commission ci traité bi foofu ci soxna yi ana taxawaay la ñu am ndax koo xam dafa bokk xidma te xëy na ndax ni nga
sart yi bu dee tey koo xam ne si dëgg ak war may yi mu laaj moo xamee si ni xëy na méngoowut ak war may dëgg kooku bu fekkee ne daa bëgg bokk xidma ban sart lañ koy tegal ak ñi nga xam ne bokk nañ ba pare xëy na am njàng suufi wala ndax loolu ne am na loolu waaj na ngeen ko ngir defal nit boo xam ne ko bëgg war may xidma nag dafa nekk sart yoo xam ne koo xam ne sax bokkul xidma dafa daa war a jëfee sart yooyu ci bërëb bu seetlu boobu ndax ni ko suñ see faal tey si waxee rek ne képp koo xam ne dangaa dagg carte membre war ngaa war maan bërëb boobu lu fa soñ daal lu fa sol xaxana ndax lu naaj bi tàng war ngaa mën suuf si daal ci ku bokk xidma ak ku bokkul xidma ndax dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu war a war maan la ndax fan yee rek sëñ Bachir Abdou Khadre mi ko doon wax pour ñu gën a taxawaat ci liggéey boobu ci war may dëkk bi waa xidma nag seen culture nekk loo xam ne nag ay jàmbaar lañ ci lool macha allah ndax chaque daayira nag su amee dinañ ci jàng ci lu kaamilu alquran def ko àddee sëñ bi xasida yëpp dinañ ko durus ak salaamu ala nabi loolu lépp waa culture dinañ ko def ñun ñu nekk nag ay jàmbaar lool ci liggéey bi ndax mais ci daara ji nag dinañ ci jàngale ci ñi nga xam ne jànguñu wala xamuñu loo xam ne seen sart diine la xamuñu seen farata dinañ leen ci jàppale bu baax jàngal leen ci te def ci ay dem di jéem a saytu bokki soxna yi nan leen def ba bokk xidma ak seen ñëw yëpp ak seen sababu ci xidma di jàngale ci njàngalu sëriñ bi ndax boo nee da nga liggéey sëriñ bi war ngaa xam kan mooy sëriñ bi ndax loolu lépp ñu koy def ci daara jooju ñu koy ànd ak soxna Maam Jaara ak soxna Ami Alxuraan soxna Fatou Diop ñu nekk ay jàmbaar nag lool ci culture bi ndax góorgóorlu nañ ci bu baax farlu ci nag waaw farlu nañ ci bu baax waaw sart yi nag moom képp koo xam ne nag yaa ngi ci daara Xidmatul Xaadim ndax dañ ne jigéen dafa war a sàmm ay cëram mun ko ba mu jot ba xam ne yaa ngi ñëw ci xidma lépp war nga ko jëfandikoo war bala ngaa ñëw ci xidma sart yooyu nag dañ koo bind képp koo xam ne yaa ngi ñëw dinañ la envoyé lien bi nga xool ko bu baax soo ko xoolee nag la sart yi gën a leen nga dugg si su la gën a dugg nag nga dem ndax dañ ne xidma da nga war a muur ba jot sol lu jot fa séenee liggéeyal sëriñ bi ndax nit bu ne man damay ñëw daayira di liggéeyal sëriñ bi boo génnee def la la neex wala nga sol def sa gerafaas sol sensé sol boo ñëwee ci daayira bi nga comporté waale neneen nga yaakaar ne nag yaay da ngay tax sa bopp rek waaw ñu nekk nag ñu nekk ay jàmbaar ndax fu suñu jëw li ñu wootee ci liggéey fu ñu dem rek ñu ngi dox seen ginnaaw ba ci journée xasida bi rek passé ba ñu yeewee dañoo ànd ak suñu jëw li ñu góor yàlla ànd ak ñoom ci liggéeyu jumaa ji di for mbalit bi di bale yëpp ba yeewee waxtu ba ci génn waaw waxtu ba ci timis gi ñu doog a bàyyi delluwaat ci kër yi waaw soxna nag suñu jëw li soxna looge day soññee lu bari nag ci diine soxna yi pour ñu mën a góorgóorlu ak li yéem a saytu li nga xam ne mooy xidma ak njàngaleem sëriñ bi ndax njàngaleem sëriñ bi ñu ngi koy def di waxtaane sëriñ bi waaw loolu lépp nag ñu ngi koy def ci daara yooyu suñu góor yàlla yi nekk ay jàmbaar lool ci liggéey bi ndax soo nee dama bàyyi sama yite bàyyi ay nelaw yëpp dem liggéeyal sëriñ Tuubaa loolu lépp dafa bàyyi si ndax jëmmi sëriñ bi ndax guddi gi da ngay gis ni mu yàggee lool doo bëgg dara nga liggéey ba wàcc war a dal da ngay dem liggéeyal sëriñ bi di bale ba bale bi yëpp mat 50 kanaade xaaruñu ci kenn nag dañuy liggéeyal sëriñ bi te yàlla tax seen doole nag te dañu demee seeni ñaar seen fukki dërëm dañu demee kenn jàppalewu leen waaw ndax loolu lépp sëriñ bi nag ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax ndax da ngay gis li nga xam ne mooy poubelle yi ci def nga xam ne cher na torop ne nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am yéey la bu rafet nga xam ne gaaw la yàqu ñu dox ci nag am ci ndigal sëriñ bi ba installé ko ci jumaa yooyu nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci jumaa bi rek ngir yàlla war a suuli boo yoree kaasu kafe wala mbuus yéemalu ubbil weer bi nga def ci sose bi dugal ko ci ndax dañu ne dangaa war a set sa biir kër bala ngay génn loolu nag moom lañu war a jëfandikoo bu
baax du koy soññ nag sama bopp soxna yi nga xam ne ñu ci daara Xidmatul Xaadim ñu mën a gën a góorgóorlu ci liggéey bi ndax xidma dafa diis lool dafa nekk yan boo xam ne yan bu diis la waaw ñu bëgg ko continuer nag liggéey si sëriñ ba am ci gërëm sëriñ bi te loolu nag loolu lañ saa xooluñ ci dara gis taluñ ci dara waaw ay jàmbaar lañ nag jàmbaar lañ lool waaw am nañ yittey xidma am nañ def ndax boo leen laaj rek ñu ñëw man li nga xam ne maa yor wàllu àddee wallaahi lépp ñëppay matal seen àddee bu àdd bi ñëwee ñëpp koy matal ñëppay dal si seen rosi waaw kenn du des boo matalul woon sax jour bi war a yeesalaat sax ni nañ fexe ba moo tëdd àggale ko ndax suñu jëwri yi da koy soññee lépp da koy soññee ñu topp ci ndigalam li ñuy soññi daara yëpp waaw ndax loolu nag mooy ab liggéey te mooy ab ànd loolu nag ci lañ ko bëgg li sax rek ba korom yi am ngërëm sëriñ bi te ñaan yàlla may ñu ko barke maam si amiin barke borom Tuubaa jërëjëf soxna kàddu gi am na solo lool macha allah yaakaar naa ko bàyyi xel tamit yaakaar naa da nga dégg waaye di nga jariñ bu baax a baax te léegi kàddu yi nga xam ne yëkkati na muy kàddu yu soññee waaye kañ bu baax a baax ñi nga xam ne si ñooy góor yàlla Xidmatul Xaadim suñ mu tudd def sosu da lay ubbe ba xam ne damaa jaar ci man gis sa poubelle muy matière inox bi may wax ñu ko fi am ñëpp seen bunt di sàmm Xidmatul Xaadim nga wax fii léegi état financé wu maire financé ko bon volonté boo xam waaye ay góor yàlla yu toog di dajale seen fukk ak seen ñaar dërëm ñoo dajale mag yu jëf matière ay poubelle yoo xam inox loo xam millions yi bare na ay jar wutoo leen ci benn dugg ñaar téeméeri nit teg ko jumaa ji noonu du fekkee waaw loolu lan la sëriñ bi nga xam ne moom jeexalul dara sëriñ bi nga xam ne moom jeexalul dara day mën ne moo nekk suñu ginnaaw te yooyu noonu ku xam la dana laa dégg waaye ñeme na leen xëy na liggéey bi moom mën a xam ne suñu tubaay ci la moom ku ci njës sax yaa ci génn sa bopp waaw doon dañuy salal suñu moom Fall loo xam ne boo ko wàññee diw ko day gis moom waa gis baax may dana def mu gis la waaw moom yàlla ko mooy dégg moom boo waxee ñu ko dégg ko wér loolu li doon wat bi mooy bañ a yàq dëgg nit loolu yàlla na waaye liggéey bi ni ko matière bee mosuñoo gis muy taxawaat bi beneen waaw kon moom mosuñu ko gis wax dëgg yàlla waaye ñu ubbi woon sama kàddu muy si suba la dara ñëw ndax liggéey suñu borom xanaa nangu àdduna daal àdduna amul benn place buñ mas a dégg poubelle boo xam ne matière inox lañ ko def loolu daal mosuma ko gis mosuma ko dégg fenn yàlla doon si mënu laa li gën a firndeel mooy ñu ko bëggee ñu xool mu xaw a gën a yomb doro boobu noonu ko defee mooy ci daal ci neew ci sindi bi doon naan tubaab bi ko liggéey muy ñu naan koy ay darawal ñun tubaab bi doon laaj ngeen koy réeree ñu ngi leen ci def bale mu ñu ngi ci def bale ginnaaw ñu tubaab bi ñu bëri lool parce que ñun ñi nga xam ne day ay buñ fenn waaye sëriñ moom dara du ko jëm ni nga ko waxee mooy ñun suñu sañoon li wër jumaa ji or lay du ma la lay jumaa ji te li nit bëggee xaw mu wane bëgg ci li mu doon bëgg gi bëgg sëriñ bi ak liggéey bi fekk am deret bi ñoo ñu may li ñu am lépp ñu jël jox suñu Tuubaa ay féete suñu Tuubaa bëgg gi ñu ko bëgg moo ñu may ñu am lépp ñu jox suñu Tuubaa féete suñu Tuubaa loolu boo ko wax fi nii nga ne ko jaar boo nee day boo xam ne ay ndaw ko yor kenn financé wu kenn jëpp lu ñu dara lu ñëw seen kër yi la ne dajale comme loolu jënd di ba loolu nangam million ndax fi ne ko boo xoolee loolu bi mi ngi jël 140 mille jamono yooyu laa te ginnaaw nga xam ne jamono ni den ñaar wala 2020 jamono yi ko laajee mi ngi jël 140 mille poubelle bu ne jël tool dara poubelle bi ne mën naa tool bi mën naa ñaari benn nga xam kon loolu boo ko xoolee ni ñu ko waxee
soo ne nekk seen ginnaaw loolu dana ko jaar. dëgg la beneen bi yéen a ko def circonstance yoo xam ne doy waar corona bi di ñëw jeex jeex di ñëw addina bépp di daw kenn ku ne seen ay chiffre d'affaires wàcc xit ma jóge fii ci kaw suuf tëdd weñ tëdd arame dem dafa mel ni xit ma dafa jiitu jamono ndax mën naa bu dee ba ca kanam danañ gis feneen poubelle yoo xam ni inox lay doon ay at ca kanam at yu bare bare ci kanam waaye day mel ne xet moom dafa jiitu jamono yàlla nangu rek lay ñoo xam ne ëtt nay tukki ci moom ko yàlla nangu lay kuy ñëwoon moom ginnaaw ngay dox waaye la ma waxoon rek jiitu naa ci suñu borom baal naa la mi def gaaw kër boo mën a ci yàlla bu ñëw na nekk loolu ëtt na da ko teg waaw jamono yi ne nag ci baat yi gën a indi mooy noonu xam na ne jëmtuwaay bi bëri ko woon ngir lee ay sëriñ bi moom mbirum moom mooy doxe noonu set cër boo mën di am ba ñëwee ci moom gàcce la kenn koo xam ne bu dul sax jëm ni liggéey waaye liggéey bi tàmbali xaaju bi ñoom fajaat kenn mënul lu ak fay dëgg ngir yàlla dafa mën dégg sax loolu nag war nañ day sëkk ni si tubaab ba mag ba may mu nawar lañ gis mooy ñuy liggéey dañuy fay waaye koo xam ne dafa jaay waaye ku jaay dagg nelaw dagg lépp jug loolu suñ tubaab rek waaye lu mu bëgg suñu borom daal fekk ba ci jëm moo xewee borom loolu nag ba xamee ko xam ni mu am la ko yàlla tey ñu dugg sañu liggéey ñu ko liggéey suñu yeeba loolu ñu ngi sant te suñu baat ndax li ñu wax rek ay ndaw la mënoon nañu nekk leneen wala bu koy defee mënoon na ci bañ a am yéen tudd ak yéen fayda yi ba àgg ñu àgg waaye koo xam ne loo def mu xeebu ci yow ngay xool ku gën a sori loolu ñu tudd suñu tubaab jërëjëf Serigne Mamadou Diop ñu ngi am dëkk bu baax a baax nga xam ni moo jiite tam day Xidmatul Xaadim day mel ni waxtu yi moom daanaka jeex tàkk li ñu mën a def mooy kenn ku nekk jox loo xam ne ni góor ngoo wax laaj ñu la nga boole li nga xam ne mooy tàggoo loo ci bëggoon wax loo xam ne bu tàggoo ma nekk jataay jërëjëf sëñ Mourtala ñu ngi sant bu baax di sant mboolem waa Xidmatul Xaadim bépp di leen ñaanal bokk ci njaal bi Sëñ Tuubaa ndax day mel ni xidma moom boo mënoon boo uddoo ñu gën a bëgg baraw sëriñ bi ñoom lay wallaay lancé Sëñ Tuubaa laa ko seedeel ndax day mel ni yéene nañ ñëpp barab wallaay lancé maanaam lépp loo xam ni méngoowut ak war na sëñ du am barab ba ci oto yi jaar ak yeneen bu amoon li gën a wallaay lancé oto du jaar li wër jumaa ji kenn du sol daal kenn du sol mbaxal jumaa ji maa ko bëgg man loolu mooy li ma bëgg mooy kenn moo bëgg jumaa ji la ma jëloon nag mooy di soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi di ay ndaw wala ñu ay mag rawatina nañ dagg carte membre carte membre boo ko see dagg li war mooy ngay teew tey teg ëddee ji xam ne moom yàlla daa dogal ba day carte membre war na la loolu maanaam ñu ngi si soññee bu baax a baax a baax a baax a baax ndax day mel ni kat liggéey bi lii li ñu tudd lépp ci li ñu financé ëddee yaa ko def ñuy fii bëgg ñaar fii ndax dafay day mel ni jumaa ji bu bëggee mu set xaw dañuy ñëw teew ci barab bi teel tey fasiifu nag loolu noo koy sotal waaye nag loolu Dakar moom tëdd sa déedéet loolu baax na waaye nag daa am gëgën te ñun ñëpp nañ gëgën li ñu wër ndax kii ñi fi dajale mooy gëgën te dañ moom la ñu wër kon nag boo amee gëgën da nga war a foog jàpp kon nag ñu soññee boo dem ak ñi dëkk bi ngir jëm si gaaw bu wootee te ak liggéey jumaa ji nañ ñu fa seen teew tey fasiifu ñu jëm si gaaw bi loolu lañ ci doon dolli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu tabaarkalla macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Fall tey moom ni ma ko waxee léegi moo jiite organisation Xidmatul Xaadim xam naa bëgg caag rek mooy jafe-jafe ak lu mel ne ay caag ak xeet yu mel noonu soxna si laa koy jox kàddu mu jigi ak xëy na fekk am na loolu woon laaj ñu ko moom yëg-yëg incha allah jërëjëf sëñ Mourtala si santaan nag bu baax di fàttali benn point boo xam ne mooy bu am solo la nga xam ne soxna yi nag
sol di koy liggéeyee bu tedd gi bërëb bu sell boobu suñu bokk soxna yi nag ñoom ñoo koy jël di koy fóot ba mu set yëppalaat ko waa jëwriñ ji ndax ñoom it demuñu waaye du tee ñi barkeelu ci liggéey boobu ci ñaq wi ndax ñaq woowu boo ko jëlee rek fóot ko ndox moom sax ka jara naan ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw ndax soxna Asatu Gaawaan noonu daan def bu daan nettoyé yére sëñ bi daan jël ndox moom di ko jox donga yi waaye ñun soxna yi nag yére yooyu noonu lañ koy defee demuñu nag waaye xol baa ngi foofu ci liggéeyam waaye ñi ngi jël yére yi di koy setal ndax di liggéeyal sëriñ bi di sant nag bu baax waa daara Xidmatul Xaadim nekk ay jàmbaar lool ci yoon bi ndax lépp loo xam rek Daaru Salaam ci suñu son yu lépp rek dinañ dem setal dëkk yu sell yooyu ndax seen jàmbaar ak bëgg sëriñ bi ak liggéeyam waaw sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax sant nag suñu bokk soxna yi nekk ci daara Xidmatul Xaadim di sant jëwriñ ci soxna Lo mooy ci soññee la dëkk chaque jour ñu ngi soññ soxna yi ci lu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi waaw ñoom lépp ñu koy def dañuy wàccee suñu kàddu nag fii di ziar xalifa général des Baye Fall suñu di ko ziare suñu Fall Fall suñu Aminta di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wér di koy ñaanal ñëpp nag waaw di ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm ak tawfeex lépp loo xam ne yéen nañ ci liggéey borom Tuubaa daal nañ ko yàlla defal dajee ngërëm li barke maam Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf soxna Fatou kàddu yi am na solo trop macha allah kon dañuy daal di jox kàddu yi moom tam si ni mu jóg ma waxee léegi rek lu mu ko wax laaj ko jërëjëf Sëriñ Mourtala xanaa di la sant bu baax a baax rek di la amee ay ngërëm yoo xam ne nañ koy fettal di waaye naka jekk noonu la nekk yow c'était parce que itte ci bëgg yéene yeeg lépp sëriñ bi kese yi ñu la xamee ngay ñu ngi sant bu baax ñaan mu taxaw di ba Cheikh Xadim loolu dara dog xanaa di nag lépp rek ñun ñi nga xam ne ay ndaw ñu di dëkk ci dëkk bi bàyyi xel bu baax a baax suñu jëm ñi war maa dugg si Tuuba te ni ma koy waxee saa yi nekk rek rawatina lii nga xam ne si moom ñu dugg mooy bale waaye kenn ku ne bala nga génn si kër bale sax bale sa bopp ba noonu maam fexe tamit sa jikko moom ma rawatina dëkk bi nag na dëkk bi ñi fi soo xam ne moom kenn mënu cee teg bët waaye nag kenn wax kenn dara xam ne lu waay sa bopp sëriñ moom noppi nañ ko yàq xanaa kay ñooñu ñoo cay yàq te loolu ku yàgg si bawam ko daw mën ko woon sabi na nag amaana nag policier gendarmerie yooyu yëpp amuñu ñun aw yoon suñ tubaab moom ñu noonu suñ tubaab bi jóge du daan nam xool jëmi suñ tubaab di bàyyi xel di mun yi te bañ a xool ñooñu nit lañ comme ñun waaw kon nag comme suñ tubaab mi ñu yaakaar moo ñu digal moo ñu fat yi nga xam ne digal suñu borom la kon noonu gën a dimbali suñu bopp ci loolu donte que nag tool yi bari loolu waaye nag kenn mën a xool bi jëm si suuf rek bi ci des mooy xidma bi ñu ngi fàttali mboolem ndaw yi ndax njëriñ ëpp na àndal njëriñ ëpp na lii mooy day mel ne daara la joo xam ne nit da ciy dër yi te du ko yëg mooy nit da ciy defar ko yëg ndax yow xam nga ci dara xidma bi ci ñëw tey am na comportement boo xam ne boo ko seetloo bu ci amee ñaari semaine ñett lu gàtt gàtt da nga ngi sotti bi moom dañ lay bëgg wax bàyyi bëgg wax ak xarit bëgg wax sotti bëgg wax anand bëgg wax day mel ne mbir mi moo wàcc boppam ci torom mooy ma xam ne gën a kawe ci solo ndax loolu si àll fay jëlee maanaam ne bi mu xoolee bunti si borom yi yàlla yëpp bunti yàlla yi nee na àgg na ji mu fëgg fekk ni taxaw ba mu des bunti borom nee na day delluwaat ci yàlla te yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit wàcc boppam malaay mi kaw mu yëg fi muy gën a yëg waaye yëg ci boppam mala kuy jéem a kawe malaay bi mooy ñoo ne ñu gën a suuf si kon nag liggéey bi firnde la da ngay gis koo xam ne da nga koy boo ko njëkkee gis sax da nga koy seetluwaat waaye bu ñëwee da nga dañ ba dañ moom jënd faj loolu nag ginnaaw defal kooku day mënuñu ko bàyyi mënuñu ko liggéey moom ko maanaam képp kuy ndaw yéene ko jëm si si baax ndax ci des ñu ngi soññaan yi nga xam ne si liggéey bi ñu ko waxee yaa ko wax say kat du maire du état du bàyyi boobu kenn ñaxtu bi su tubaab di liggéey loolu ñoo koy génnewaat
yëpp sant mbokk góor yàlla yi sant mbokk jigéen ñi sant ñëpp ñoo xam ne si jàpp nañ ci liggéey bi waaye diaspora bi ñu ko waxee léegi képp koo xam ne si daal yàlla dogal nga am nga bëgg te ak séego daal ñu ngi la ci sant waaye ñu talal loxo képp ku ci bëgg a dugg ndax liggéey bi moom ubbeeku na ndax loo xam ne dem na ba bitim réew dugg ci réseau yi war na noo xam ne kon ci bëgg mën nga cee bokk rawatina ndaw foo jaaree mën nga def bokk ba ñëwee ci maa mën nga cee bokk boo wootee ci numéro yi mën nga cee bokk man ngay bokk sax te doo ñëw comme ni nga ko waxee comme waa diaspora bi de seen ëddi yi dugg ci biir ñoom xëy na am ñoo xam ne ba tey ñu déggee seen tànk ci maa te lépp loo xam ne sëriñ bi dana leen ko fay ñu ne leen ko fay kon nag kon dimbal loo xam ne si ko xam kon nga ci dimbal sa bopp di ñaan ni képp ku màggal nga def ñu sëriñ bi bëgg ji ñu weesu ko waaj la déwén incha allah rabbi ñu ñaan national mën ko yàggal di dolli kattan yàgg ñoo ci yàgg ak dina am ngooñ yàgg ci waa yëpp ñu naan baax di ñaan télé bi yi nga xam ne mooy TAS TV suñu borom yokk ba mu doon ay télé bépp jumtuwaay boo xam ne si nit bëgg na ko liggéey fànn bi rek ku ko bëgg ñëw fii ñu ngi koy ñaan bay suñu Tuubaa ñaan bay liggéey bu tedd di sant baax di gën a baax di sant ñi ñu àndal dañuy solo ñaan suñu borom dëgg jàmm fi na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo jiite daayira Xidmatul Xaadim ci saxaar di wër jumaay Tuubaa di ajal mu jot daanaka ni ma ko waxee léegi daayira boo xam ne def fukki at ak lu topp di liggéey Sëriñ Tuubaa yàgg dëgg la mu jiite mbooloo mi ànd ak délégation am solo bi waaye tam Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite wàllu organisation bi waaye tam soxna Xujja bi nga xam ne mi ngi bokk moom ci secrétariat bi jàmbal liggéey bu am solo ñu ngi leen di jaay bu baax ñoo ñoroon suñuy gan tey ji ci jotaay yi nga xam ne spécial waajal Magal Touba la seen noonu la mu daagee ne ci kat bi waaye tam ànd ak Serigne Jibi Ndiaye ak Serigne Issa ci wàllu caméra ak technique bi di ci def liggéey bu am solo ñu jaay mbooloo nga xam ne ñoo topp seen noonu la mu daagee ne président jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala